dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News tànkub xeex bi ñu kar ci élection présidentielle bi di ñëw taxawee moom la yéenekaay yu bari xëy yeggeeñu yor bi fësal ñetti candidat yu ami jafe-jafe ci seeni parrainage tax duñu mën a bokk muy Bougane Gueye Dany Abdourahmane Diouf ak Aminata Touré mu ne ñii ñëpp danoo fas yéene defaw say sumb li naan doggali candidat wu Macky Sall bi maanaam Amadou Ba. Bougane ca Walf Quotidien di ko dëggal ne danaa def lu ma mën joxe lépp lu ma am jaral na ma lu ne ngir nguurug Macky Sall gi jóge fi. Sud Quotidien ne ñu rekale ña ngay jouer prolongation wu élection présidentielle bi rawatina contrôle parrainage bi yéenekaay bi ne Mimi Bougane ak Abdourahmane Diouf taxaw temm lañu def Benno moom Sud Quotidien ne dafa taxaw temm it ba kenn du yàq deru institution yi laasit yeggee ñu taxawaayu Benno booba ne bu weesoo taxaw ba kenn du yàq deru institution yi salfaañe ka it ña ngay kookali Aminata Touré ak ñamu àndal rafetlu nañu itam taxawaayu kilifa yi jiite yooyu la institution am. Bougane ca booba la yéenekaay naan li am ba am mooy coup d'état électronique nañu xoolee parrainage ba Bougane ak Abdourahmane Diouf ca booba lépp yéenekaay ne dara jaaru ca yoon. Ca Vox Populi Mamadou Diop Decroix feelu leen fësal fépp fu système informatique bu conseil constitutionnel amee jafe-jafe. Mamadou Diop Decroix tàmbali ca machine bay bëgge yi du jeex yenn saay informaticien ba dafay mujjee liggéey ak loxo yeneen i coppite yu am ak rejet ca topp it Mamadou Diop Decroix man cay dikk lii lépp nag Mamadou Diop Decroix ne li ko waral mooy Sénégal moom lu sérieux dañ koo tëlee ne bi lépp système doon validé wala invalidé ay parrainage yu ñu mën a doon jiiti réew ana kan moo validé bi lépp système ca 2019 Mamadou Diop Decroix ne jafe-jafe yu ni mel lan amoon diggante 2019 ak 2024 amoon nañu temps wu lijjanti loola yëpp waaye duñ ko def dañuy babam ne këtt ne jonn ñépp yemandoo ci li gën a yéeme nag Mamadou Diop Decroix nee na ëllëgu réew mi ñu jël aj ko ci tirage au sort waaye lu mën a am nee na ñu nar a tànn ngir ñu jiite réew mi bu ñu doxalee dana baax bu ñu defee leneen itam mu demee neneen. Bougane ca booba lépp yéenekaay naan amul leneen lu ñu war a def lu dul doggali Benno Bokk Yaakaar ngir génnee ñu tëj ci kasoy Sénégal yi te dara waralu ko lu dul wàllu politique. Bougane ne fépp fu tànk mën a tege daanu fa dem ngir wone Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar ak nguuram gi ñaawteef gi ñu nekkee ci réew mi. Docteur Abdourahmane Diouf ca booba lépp yéenekaay mel ni ko naan ñaaw na ba nuppi na gën a ñaaw moom borom awale ma ngay artu waa Pastef ci candidature Bassirou Diomaye Faye ne leen ci danger bu rëy la nekk ndax candidature am booba jàpp na ne lu ne mën nañ ko caa def ñoom waa conseil constitutionnel booba lépp artu it yéenekaay yu bari yegge nañ ñu ko. Réew mi quotidien bokk ca fësal ca xëtam gu njëkk ne Diomaye Faye un candidat en danger Abdourahmane Diouf di ca artu waa Pastef bés bi le jour di artu ci ñaari kaay yi di bu Karim ak Khalifa Sall seen amende ak double nationalité bu Karim Wade yéenekaay bi ne coow la newatina ca cobboy journal bi fàttali keroog ba Abdoulaye Wade taxawee naan candidature idée Macky warta mën a ne ndax li nu war a fay impôt faynu ko kon jeeg ko ñu ci doon président professeur Abdoulaye Dieye di laaj ana ban tànk la juge bi taxawee ci kanamu candidat boo xam ne dañ koo daan alamaan ka Abdourahmane Diouf wéy ca booba la yéenekaay di artu waa Pastef naan leen candidature Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci danger ca l'indépendant moom Abdourahmane Diouf Bougane ak Aminata Touré ñoo ko sekk ñu ne caravane doggali léegi tey ñu sumb ko Macky Sall ak nguuram gi moom neenu faaw ñu jële leen fi l'info ne aw say lañu def continuité lañuy bañ ñoom candidat yooye ñu kar ci élection présidentielle bi ba duñ ca bokk. Le mandat nekk ca gën a ràññeeku di Bougane dafa jug taxaw takkaat ndiggam ne tey la gën a mën a wéyal xeex bi ngir jëlee fi Macky Sall ak nguuram booba lépp journal samp aw laaj ci candidature Bassirou Diomaye Faye ak Habib Sy yi waa Pastef parrainé. Le mandat ne ci ban candidat patriote la ñu war a wékk yaakaar yi ana kan la ñu war a doyloo ci diggante ñaar ñi kenn ca ñoom l'observateur ca moom la xëy di Habib Sy yéenekaay bi jàngat taxawaayu kim tuddee ab joker xool fam amee doole fam ko néewee ci langu politique gi point actu moom gis ne bu dee doole dong ci élection présidentielle bi Benno ko amagum ndax ñañu validé ci ay candidature am journal bi lim ca yooyu le candidat Mahammed Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao nit ñi ñëpp ci langu Benno lañu fàqee samp seenu ndënd kon mënees naa jàpp ne ba tey waa boor bee ñoo ëpp candidat ki bëggoon na doon candidat ba mu jaral ko mu yóbbu liste faux député ca conseil constitutionnel di Thierno Cissé yéeni kaay yu bari ñu ngi ñoo yëgal ne àtte nañ ko démb le peuple quotidien ne ba mu taxawee ca kanam àttekat ba lam wax mooy maay candidat wu yàlla nee na moom digal la jot ci suñ borom mu ne ko na samp ndëndam ci élection présidentielle bi ñu jëm nee na moom du farceur du itam koy tappale caaxaan it dugalu ko ci woon lépp lañu ko tuumaal nag nee na nangu na ni moo ko def yéen kaay ba ne ca cëppaandaw la juge ba lam def mooy daan ko juróom benn weeri kaso yu muy tëdd ay mbokkam taxaw ne kii àndut ak xelam li muy def ni tay ci lenn libération yi dikk ci àtteb Thierno Cissé booba ne lépp la mu def ci kaw sunu borom la ko wékk ndax nee na moo ko jox ndigaluk samp ndëndam doon candidat yéen kaay bi ne waaye juróom benn weeri kaso la ko juge ba fëgg ñeneen ñu dem kaso journal bi nee na mooy juróom ñeenti militantu Pastef Médina ya doon def porte à porte maanaam dugg
ci kër yi di ñaax nit ñi ngir ñu jëli seeni carte d'identité yéene kaay bi ne juge deuxième cabinet d'instruction ñoom ñépp la yóbbu kaso falan fanaan biig lanu leen di toppee bokk nañ ci participation à une manifestation non autorisée ak yeneen pièces yu am ci yoonuk élection présidentielle bi ci la enquête xëy ne ñaar fukki candidat ak benn yi jàllagum parrainage bi juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel la ñuy déglu waaye yéene kaay bi ne conseil constitutionnel moomal lépp lu mu jàpp ne lu am solo la rek dana ko lëj maj journal bi joxoñ double nationalité bu Karim Wade bi ñuy coow fàttali itam yenn jurisprudence yu conseil constitutionnel di mbir yoo xam ne sukkandiku woon nañ ca démb ba àtte critique ne coow kay nam baree ca conseil constitutionnel sax du ndànk yéene kaay bi gis ñetteelu tour bu bari xëccoo journal bi tudd recours yi plainte yi jàmbat yeeg dànkaafu yi am ci conseil constitutionnel te ay candidat biral ka candidat Benno Bokk Yaakaar bi Amadou Ba booba jamono ca Le Quotidien mi ngi wax nim nar a yore réew mi buñ ko dénkee xëy ci wàllu ndaw ñi ne ñaar téeméeri junni xëy maanaam 200 000 emplois dana ko créer at mu jot Amadou Ba ne ndax ndaw ñi du ëllëgu réew mi rek waaye ñooy tayu réew mi la jeunesse ce n'est pas l'avenir mais le présent yi kàddu la yëkkati ci journalu Madiambal Diagne bi yemoo glace di nu yëgal ne état bu Sénégal dajale na téeméer ak juróom benn fukki milliards 160 milliards yu nu jagleel phase bu njëkk programme d'accélération compétitivité emploi di pass waxtu woowa ca boobaleb journal forum civil ma ngay sàkku ñu leeral téeméeri milliards ak ñaar fukk yi nuy tudd Barrick Gold ak téeméeri milliards ak juróom fukk yu soxal Sabodala Gold Operation ak yeneeni société 24 heures ne Birahim Seck ak ñamu àndal ca forum civil ñoo song këru liggéeyukaay yi ñu fi tudd ndax lan war a fayinu ko ña ngay roñi koppar di yóbbu na ca réew ma waree gisee boppam giseewu ko Birahim Seck ñu fekkati ko ci la mandat mu ne ñii ni nu leen yombalee wàllum taxe lan war a fay réew mi dafa ëpp bay tuuru tax ci Vox Populi forum civil di sàkku ci nguur gu Sénégal mu sëggaat ci contrat yi liggéeyaat ko tëggaat ko ba réew mi gën cee gis boppam booba jamono libération di ñu yeggee lu doy war te tiis ab policier bu soxnaam faatu mu jël buum takk ca baatam faat boppam yéene kaay bi ne ñeen fukki at ak juróom benn la amoon moom Taya Gomis wàcc ci ginnaawam ñeenti doom ñu des ci libération mi ñu yëgal ni ay faux billets jàppati nañ ci lu baree bari commerçant bi ñu jàpp ca Mauritanie la ne woon yor fay faux billets yu baree bari Al Ousseynou Niane yéene kaay bi ne juróom benn fukki at ak ñett la am Dakaaru la ñëw nag indi genn wàll ga ngir setal ko fi kenn ca xaritam ya nekk ca France yéene kaay bi ne moo dox lépp bam sotti ña ngi ko jàpp ci flagrant délit maanaam loxo ca poos brigade de recherche def lu ni mel tegaale loxo itam ñam àndaloon ñu koy setalal boobaleb xaalis ca boobale bés yéene kaay bi nee na Ibrahima Savané jàpp nañu ko it ca Nord Foire mu yoroon juróom fukki million ci faux billets booba jamono Walf Quotidien ne nguur gu Sénégal junni milliards lay wër nee na ngir xeex chômage di ñàkkum xëyu ndaw ñi yéene kaay bi ne waaye la ñàkk dox dëgg mooy lañuy jaay ca fédération sénégalaise de football wala ca marché ba muy lépp lu soxal équipe nationale baraasale ak ñoom seen yéene kaay bi ne waaye dara jaru ca ña yor programme bu baax di ko jaay mu taw a jar itam yéene kaay ba xëy na ca ñoom muy Abdoul Mbaye Abdourahmane Diouf ak ña mel ni ñoom yéene kaay bi ne moo ne ay projet yu dal xel te mën a baax lañu yor waaye duñu wax ba askan wi dégg leen feeg ñuy xam la ko waral l'observateur a ngay ñaawlu cong ak xupp gi ñuy def ci Babacar Fall mi mu ne nan ko may jàmm Le Soleil xëy ci ñaari njiitu réew yu joxante bopp di bu Sénégal ak bu Mauritanie Macky Sall ak Mohamed Ould El Ghazouani yéene kaay bi nee na seen diggante nim rafetee dafa jéggi dayoo Le Soleil ne li koy mandargaal mooy ci seen nguur kóolonte gu mucc ayib lan ci nemmeeku ak jëflante gu mësta am Coupe d'Afrique ba waram ca Côte d'Ivoire tey tàmbali ëllëg stade ci la xëy di ragal ak a dànqaafu ci élimination yi am ci wërngal gu njëkk gi di premier tour bi yéene kaay wi ne ndax la amoon ba taa war nañu ko tiit waaye loola gaynde yi mel ni ñu ca bàyyi xel joxoñu mbir yu ñu jàpp ne war na leen a gën a ñaax bañ wuti ndam li fi ak ñuy xam kuy jël ndam li diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène ñu war a bëre juróomi fanweeru mai sunu làmb nee na nappante gu njëkk gi dimanche lañu koy amal ci seenu jàkkaarloo fii la ñu yem tey ci àjjuma ji ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.